rang ci sa kaw sumbulu ba ci limuy metti da ngay théâtre ni jinne yi dafa geex abdoulaye diop khas jëlal ba nga ñoo tok fayal tax moy impôt pour ñu wañi soble ci yeen ñi fa jinne bo lañ doon fay tax kon du ko xolal dund gi wañé ko sumbulu ba ci da ngay jang wax ak sa gimeñ gu surux do activiste yi jogal nañ la fi fatmata danso di la xar malay défendre nga ni nonu da nga ciékaté ah théâtre bi ndaysan ak jinné yi mo jeex nga tok xalé bu ndaw xonko toy def gimeñ gu surux tok nonu fo don jabaru jinné yi na Macky Sall ngay théâtre rusna bus buri ba ci li dé dama lay wax lu reuy yow sumbulu ba ci li nga régler sa bop xalé bu ndaw fo joxal len ma sumbulu ba ci li mu déggu ko mu régler président Macky Sall do maromam bu théâtre jeexé jinné jeex day régler